asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen balaax di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen ngeen ñaanal lu jàmm mu doon indi ay leeral rek lu mel ne waxtu julli yi ñuy joxe ak réew mi ni nit ñi dunde ñu ci bari ñi di biddanti ñi topp seen bakkan ñi yaafus loolu lépp am na ci ak ñi nga xam ne dañoo farlu booba waxtu bi buy jot ñu dem julli ji jàkka ya am na fi waaw du bëri wutit am na fi léegi nag liñ doon leeral rek ci jullik suba gi buñ ne laa jullik suba gi 4h55 mooy fajar gi ne la 5h10 mooy suba gi masalan ci misaal léegi boo bàyyee ba 6h jot nga bàyyi ba 6h20 bàyyi ba 6h30 julli woo suba digal julli woo ñaari raakaay fajari kon heure boobu boo jógee nga xam ne 6h30 31 tombeeg jant bi di génn di fenk dañuy tere ku naafil la ci digg boobu képp koo xam ne yàlla dogal na biddanti nga wala yaafus nga ba julli heure boobu jot te julli woo jógoo woon julli fajar boo jógee di julli na nga julli sa ñaari raakaay suba te bàyyi fajar gi bam naaj bam dem ay 8h30 nga door a julli ndax bu jant bi fenk nga naafile ko dañ ko tere ci ngirum imam Malik dafa xaraam mook jant bi di so ngay naafile ñooyam day xaraam di xaraam bi jant bi di xonq day xaraam bu fa jant bi di so moom jullee néew lañ ci yamana day xaraam fekkente ne bu dee jullee néew nag bu dee néew bi dem nekk di yàqu bu dee day yàqu nag moom bu boobaa la ñuy maye nga jullee néew waaw waaye diggante boobu dañ koy bañ léegi nag dañoo bañoon di def waxtu jant bi fenk wi su ko defee am na ñoon mu leen di jaxaseel waaye comme yàlla dogal mu yitteel la rek boo dégloo audio bi da nga xam ne rek koo xam ne xamoo ko woon nga la nga fàtte ko saa yoo déggee ñu ne jant bi heure sàngam lay fenkatal jant dañuy tere ko ci naafila ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne jant bi buy fenk day fenkaale béjjënub saytaane moo tax duñ ci naafila da ngay julli suba gi rek julli suba gi ngay julli boo julli suba gi ba mu naaj nga door a julli ñaar rakkaay fajar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf